yéen ñëpp laa ko may cadeau ku ko mën na ko def nga am yitte rek xam nga fi ne njaboot gu jubóowut te nga bëgg ñu juboo am soxna te déggoowu leen am borom kër te déggoowu leen xale bu def examen bëgg a am wala kuy wuti kayit bëgg a tukki ku amagul barab bu mu dëkk te bëgg ko ku feebar te bëgg a wér yii ma la wax bu mu ci mën a doon kenn sant la yitte boo xam da nga bëgg nga yitte wa yàlla faj ko ñaankat yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na solution ku ci am yitte yu mel noonu ci yéen daa wax ne mi ngi lay digal nga julli fukki raaka ak ñaar fukk juróom benn sëlmal nga koy def raaka bu ne na nga ci jàng benn fatiha